أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi mooy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxate asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy suyinal inaasi di secret boo xam ne secret bayre la waaye nag mi ngi gën a dox ci bayre jigéen di secret bu yéeme lool di secret boo xam ne képp koo xam ne bayre rek mooy li la ñor boo ko defee incha allah rabbi suñu borom dina la jox bayre bu doy sëkk barke. bala ñuy gën a sori ci secret bi ñu wax la yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan te bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi. muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 incha allah rabbi foo mën di nekk boo ñu contacté dinañ la defal listixaar gu leer nañ ñi mbokk yi yittewoo garab yi kàttan ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible ndax jamono ji ñuy wax ak yéen mbokk yi secret bi ñu leen indil tey mooy bii muy zuyyina linnaasi hubbu shahawaati mina nisaa'i wal baniin wal qanaatiiri al muqantarati min az-zahabi wal fiddati wal xayri musawamati wal an'am wal harsi zalika mataa'ul hayaati dunya wallahu indahu husnul ma'aab di benn aaya boo xam ne aaya bu gaaw la aaya bu doy waar la ci wàllu mahabba rawatina wàllu bayre da ngay fexe ba bind lu saar bii ñuy wax Zuyyina nga bind lu ko 114 fois muy xadadu jaami boo noppee ci saafara si da ngay jéem a fexe ba wut maanaam sunguf bi ñuy wax sungufu was-wasuur ak buru wérngal ñenn ñi di ko wax timin nga boole ñaari sunguf yooyu wut parfum misk ak saxfaraan nga boole ci fexe ba lii nii bu dee bayre jigéen rek mooy li la ñor fexeel ba jotaay boo xam ne jotaay jigéen la nga tibb ca suuf sa boole ci di ko jëfandikoo ba koy secret bu doy waar a ngi nii maa ngi digal nag képp koo xam ne da nga am yéene jëfandikoo ko bala nga koy jëfandikoo na nga wut kaaraange bu baax a baax kon xam naa secret bii lañ amoon yéene tey partage ko ak yéen muy secret bayre di wax yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw di topp suñuy jotaay boo abonné kut ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te gën a yaatu vidéo yi ndax vidéo yi njëriñ kese la te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf